identité, djunni dundu, djunni kaddu. Dafa am ay événement yu fi am ay course moto affaire yoy nonou. Léegi B30 nak fofu la jogué. Man mécanicien la, mécanicien scooter. En même temps pilote la. Man ci gis sama bop ci benn côté. Ñu ci bëri dem nañ ba sawar suñu sax ci mécanique bi nak client yi duñu fay. Ba ño xamantene business bi mo lañ ci gënal di jënd di jaay. Fofu lañuy gëna gisé seen bop ko liggéey bi. Des fois mu nga liggéey nit ñu paré ñu sa ci engin bi. Yow mécanicien bi lañuy tek tor bi fekk aram yow bokko ci budé ci cadre business bi fofu nonu li ngi ci gis sa bop do ci am problème ça va quoi course moto yi mu na wax ni ben nit motax mo bëgg moto ba mu jaral ma baay jang école moy mam les diallo pepe lañ koy wax do non course paris dakar koko tax ma gëna bayyi école top ci dooru yi parce que dafa yag nek lo xamne dama ko bëgg man moma gënal sax métier bi may def suma sañon pilote rek la yëm bama commencé dugg ci course yi depuis 2011 jusqu'à présent mom wa yalla ak moy soural quoi damay gagner rek ci gagner rek la def kep kuy dawal scooter ku ne rek casque war nga ko ñëk tek sa bop même bo solulé sax équipement parce que casque moy lepp bop moy lepp casque boko solé yang ci en pleine sécurité bo daano sa yaram yoyep garaw mais sa bop moy lepp motax di wax boy ni tout temps rek ñuy top di sol casque ñi sol casque di protéger wu moy mo gëna sûr quoi mo gëna assurer a comme taxi man ñom ak borom autorité ñom guerre la mom ci ko tali ñom chaque jour loolu lañuy dund parce que xol ya yaatu wul rek te muñu lënté dooru yi ñu bari ñu ngi ci ay grand yu mag ay ño xamantene ay quelqu'un lañ ci dëkk bi ñu ngi fi di dawal ay moto ñu ngi def seeni convoi di def yépp te do ci dégg sok do ci dégg dara dañuy équipé wu bien équipé tout te do dañuy dem ñew normal depuis bobu légui ñaata at ñu ngi dawal ay moto ba âge ñu am ba légui do ci dégg kenn xosuna motax lepp loy def lu ne rek soit président moytu sama rêve yépp dem ba nek pilote bu mag dem ba nek essayer di dawando pilote yu maga magi Valentino Rossi, Marquez, ñoo sout les mo mais bëgg na bokk ak ñoo bu ndé ben kiss rek vite fait ni sax bëgg na ko lool non sama amul lo mën ma bëgg lool non sécurité mom ci dooru buñ ko amé rek ñëpp dinañ nekk ci jamm sacc bek agressif dafa bëri dafa metti chaque jour at koy dégg ray nañ diiw agressé nañ diiw bakagn motax montage bobu non da ci bax at saccum andé yu metti yu nekk ci dëkk bi ñuy mundi contrôler yene papier yene kayit yi pour ñu mëna nekk en règle musoo dégg agression bo xamanteni ci auto la joggé ci dooru rek lañ la wax lay joggé motax da ngay dem ba métier bi dal doto ci sawrati nax yene détail yi ni en vrai mom takal rek après lay muju takal nañ diiw mo def li samay mbokk dooru yi samay mbokk pilote yi mbokk mécanicien yi ñom ñep rek ñuy continuer di moytu soit président ci lepp ci walum liggéey bi ci walum dawal bi tali bi policier yi lepp ñuy moytu boy moytu rek mom yaangi ci sa jamm quoi wax deug yalla Identité, djunni dundu, djunni kaddu.